Arts bu tuddu war jek yek ci concertam def limi def pak mom moy def concertam lu fu am moko engagé wu bu amone crime mom nañi waxal wa ni nga da ngay xar geegi billah bo xara geegi ma peinture ndayu asaman fi ñom li wara wax dang ko wara wax ñom ak alkati tamit deg na tarnalé yeen sen papa mom mom tambi wala yeen sen yaay mom mom ndayu reemi wala yeen ka bëgg tekki C'est la même chose que les gens ne sont pas des gars. Ils ne sont pas des gars. Ils ne sont pas des gars. Non, c'est ça. Non, voilà, tu n'es pas. Salam alaikum Sénégal, salam alaikum Afrique, salam alaikum mélomanes ni doublou ci diaspora bi. Tay yéne gi sen chaîne Kaba Film, ñu leen di présenter sen émission Culture Zini. Tay dañu doxantu ñew ba Medina, ñew sét ci ben kilifa go xamantene mën nañ né révolutionnaire la, mën nañ né activiste la, mën nañ né Sénégal gaay ko gaay ku ñu bayyi xel la ci réseaux sociaux yi ci ay cadeaux, ci engagement ak ci bëgg réew. Nous avons 10 000 problèmes tantôt. Bismillah, nous avons 10 000. Nous avons dalal. Wagou wa. Di le bëggé ko ba. Ouais. Tamit du content ci yow di bëggé tamit wa chaîne bi di ñaan Yalla, Yalla Yalla doole chaîne bi. Tu vois, barké liggé bi tamit quoi. Di content tamit ci yow ci liggé bi nga def quoi. Parce que li ñun ñoo def li comme bi mel naka yow man kenn artiste ñoo def li. Wa ta dal taxu ñu lul mu léral askan bi wax tamit soxlu ñu quoi. Dina dalal Bienvenue Amina. Respect. 10,000. La question que je veux 10 000 problèmes. Ni sommes dans la Médina, nous sommes dans la Saint-Louis. Nous sommes dans la histoire de 10 000 problèmes. Oui, en fait, tu es là. Tu es là? Oui, je suis là. Ok. Hier, Saint-Louis, je suis là. Ok. Après, je suis là. Ok. Je suis là, je suis là. Parce que ce que j'ai, c'est qu'ils m'ont donné. Ok. Et je suis là, je suis là. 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 Nan dengan sakit atau benen tambah kami, yo musuh yang kekal, tiba. Mereka semua yang kekal, nyombel yang kekal, nyombel yang kekal, mana yang kekal. Kau mende lolip tu mirina, di big up welcome. Dek mau fen mata mana le mana kalau from lahir, amul fila, mana justru di Senegal, justru setuan, justru la pul tul mondo. Mereka insist am menyukup sekali, bula aje tep, nyu tep, bula aje nyau, bula aje jumbo, nyu korom, belum bula nyu dahku, pasca ona la pul la, wagwa. Jajaf, 10 000. Man nañ xam 10 000 sa engagement politique SANI du Sénégal ak ni dëkk bi jaxaso yow ba xam ci opposition bi nga gëna fété wala ci pouvoir. Non man ci opposition bi la gëna fété. OK. Parce que opposition bi moy badolé ndax la loi c'est pour les badolé. Xam nga temps bi di la vite 2024 ñëwugula. Dasma. Mais mënu ñu nekk fi nak di guerre ba 2024. Lo bu gaay def. Macky Sall ñoko fal pour 2024. Hmm. Ngol luñu wax saga yakam té xex la. Hmm. Mais lañu xaba 2024. Mais mënul nek chaque jour ñuy grève. Est-ce que xam nga né bu ndémé xol grève wax ta colobane ñafay tassanté ñëpp mais dekkunu fa. Hmm. Ay kër jambu dafa nek. Magasin jambu dañuy yak. Magasin jambu dañuy sak gengsi parce que gaay amuñu job motax événement bo gis day bari ay bandi. Hmm. Simol bi day rax quoi. Voilà, légui nak légui man pour man est-ce que jotul ñom politiciens ñu xolal sen bop ñu xolal ñom nan lañuy doxale ak population bi
xam nga ñu xol ñom nan lañu dund ak citoyen sénégalais ñu xol ñom ñun ñom ban intérêt lañ wara amone ndëriñ bi wa mais pourquoi 10000 problèmes gaay yi duñ la faral di gis au front comme ni ñi gisé ay wa yana mar ay wa nitu deug ñu nek ci terrain bi di xex gaay di leen japp lutax ñu gis sa absence ci terrain bi yoy yépp ay door la ay door la ku ci nek sa affaire bi li la dé fi kenn doful ku ci nek sa candidat nga faral bu nekké gor jigen mom ngay faral bu nekké sacc mom ngay faral ndax mom ngay valoriser mom ngay valider pour yow moy ñom ñepp ayam mburu fofu ko ko kër waaw légui yow mëno nek yob man da ci d'accord sax man am lay xaman han ndigal joggé ci ben tidiane wala ndigal joggé ci mouridila wala ndigal joggé ci ñassène wala ndigal joggé ci live mais pas sacci chaque jour ñu japp nit ñi di leen note nga gis ay mouvement yaramat ay nitu deug ay nitu ni yépp ay door ay fenda rek mais nitu deug xana parce que demb mais nitu deug yow nal ma sa problème ak nitu deug wa xam man ñom ma mom ñoo nekkon doon yanamar mom fam lu waxon mom lan la waxon man dama genn fofu momu taxani kep ku bokul yanamar ku nekk ko lu gor jigen tay mu ngi ni bokkata fa xana legi mom ci ñooñ la mi xam nga li gëna bon sa dina waccu du lekkal man gawma mouvement gawma ndayu benn mouvement am no like benn mouvement man nekk da ngay xéssu ba nit xol wa ni suba na ni bëkkante passé wala ñu bëkkante xol monument grève marche man nga fekk ma fofu man sumay ñew dama xam lumay man sama engagement lay ñew pas ci nit ak nit ñom luñu amul intérêt duñ ci daw bu wax luñu waro wax la ni wax te luñu waro wax duñ ko wax te duñ wax deug bu wax wa kër gaangi ni ñom kilifa sa gaay temps est passé buñ fi gënë sen album bu wëte policier ñoko jënd yow ki ngay sag ma sen dernier album du apocalypse ye yow ki ngay sag da ngay rocé ko souf dem ci birom ci fet engagé 5 millions ñew di sakato underground boy yu dofi nga taxaw ci pognum japp nit ñi di len sax nit ñi nak legi ñoo yewu ci système bu doomé ram yoy nonu man xol foar au problème la mujj kité yana ma fi monument ta foar au problème man sama alal mu ci ñoo ci bir yana mar nga bokkon ko yow ak ay requin yoy ci gën wala ay requin ay lan moy sen problème lan motax gën parce que lolu ba légui sénégalais xamnañu ko mais moy leen waxon ak ay oxfam ñu doon jël ci ay xass bi ni jël fa di neub ni mais yeen avant oxfam gën oxfam dafa yag ri géré ñoon ah dafa yag ko bay ni mu ngi leen géré ok ñoom buñu amé xol production ñoo leen dimbalé ma wax la tay sen jabar ñi tak ak sen ñaar sen auto yi mo leen kenn duko lijeenti dang kay business jobu ñu gaay mu ñu xey rek mëno xéer rek am ñaari kër ñetti terrain ba paré day dem ci village yi ñom mo la ñom seen liguey yana mar bok day dem ci village yi xol gis ci rek carte yi di leen ñaan ay terrain nan terrain di ci dimbalé ay nit or ko lool ñom non lañu amé alal ok am non ay terrain faaj nak buñu jëgé di jël affaire de talibé sakato boy rapé di dul mais yow Macky Sall ñun ñaata million la leen jox ñu kon ñom jar nañu laal ci nguur magasin ñaata million la ngeen jox seen studio yi bi mu falo ko bi mu falo ñom ba ta malo ñaar la engagé simo ba ta grand bi ñaar la engagé ba keneen ak keneen ñaata la engagé amna mo ne bu ñu gënë won temps passé dal di ko sédé xol BCA dama def ben émission mak dof ndé xol ci ya ta kala di xol kundum ak ki sa mo nekk xol ministre de la justice gami Alou Ngui Ndiaye ñam ci problème ak brigade de recherche mais ñun ñu enquêté 126 000 ñi enquêté ay millions légui nak il faut ñu nénañu ay xaalisu covid bi quoi ba tay sax ta ministère sax dafa xaw bloqué monum bobu wa amna lu dess mais xam nga met ci ñu ñom nénañu wotu monum bobu ta xaalisu artiste la mais taxi ngeen tek artiste mo metti papier bi papier b papier bele bureau bi nit ñi nak amunu jot di wër ay bureau amna ñoo xamné amunu ndëriñ ci société mais yoron ay papier ñoñ ñoy les vrais voleurs sakki ñun soxolu ay keuyit pour déposer ce bureau nga jox ñu soxolu da déposer gaay ci affaire yi fepp la ñu déposer tout gisoo dara xeer mais gaay balé kenn gisagul dara né apanda xana wa soda sen aide ni joxe fonction 126 000 waaw jeexna dé mais du kenen yow soda sen doxali noko gis non instant mom nima gëss sen concept mom ñom nénañ xol ak parégun dé mais mais bu ñu diggé ci loolu ba légui wa muñu xawa changer mooy changer quoi muñu xawa changer mais suma sayon nak ha directeur xol sunax bobu ñu jëm ko changer quoi ñu xol keneen ñu def ko quoi
mais pas ay ñoy quoi parce que am ñam ñoo gëna yélo nek directeur xol sala ñu ay at sunu quoi tu vois il faut nga xam ñu ñuy dëc ñu dund sunu soxol lan la ok voilà. 10,000 bëggon na ñu wax ci actualité bi nga xamantene instant dafa lëmb de Sénégal moy problème goor jigéen té avant gaay di créer ay marché bi da na la gis yow sa vidéo yu bari dagay saga goor jigéen ni wala galen nga xaxar yow ban message ngay sanni sénégalais ci problème bi fi gëna passé xam nga te goor jigéen dafa nek ben luy bo xam dañi dafa joggé ci les franc-maçonnerie illuminati moy wala canaré man ma len tuddé jakkatu pou bi motax man na rang muy bay jaay pou yow jaayo mad jaayo ñamban jaayo sudem jaayo gerté jaayo citron jaayo lefal nak luñu pou pré bëgg lëmbé nday dëkk bi mais ana pambe bi fi nekkon di solo nday nit ñi est ce que dëggati nga lamb ñu ana ñëy na ñeneen yalla dafa wax ci jamono nuh alayhi salatu wassalam ya salamu ala nuh ci jamono lut goor digeen yalla mëna nangul lepp ci aduna sauf borom ñaari tour tay mu demé tay ba gis tay tay ben artiste bu tuddu war chek yek ci concertam def limi def pak mom moy def concertam lu fu am moko engagé wu bu amone crime mom nañi wax ndax mom moy ñaari gaay fonante waaw parce que lolu message xol bi ni vérifier la ñuy jallal la ko ñuy jallal xam nga ñun ne sont pas des fous dañay dof xam nga danse ñom pu ñom nit ñi dañuy ñew danse ni fekk ni rek rage ni jëkëti tank ci xagul mu jeex non gaay dañuy fecc paré plus ci bi fecc bi dañ ci vérifier ay message message ci waxale ko disu waxale manam instant bi dañ tollu ci le monde exposition comme mais comme mi ñu déssé ni message local bu ni exposition mi bi no comme écriture bini ci ay livre faux ya xam nga nek li diko joxe mais comme texte bi ngay bind diko way tu vois ñom fecc kër yi amna ñu ko wax amna dance mu koy tuddé motax fecc bo gis fam lu mu signifier fecc ñu pour ni mais tay way bu tuddé tay wajé bu tay concertam ñaari copain yoy yé xam nga kanakan di fonante ñom yabul walde ñom ñu sénégalais nonu yab ñom sen wajuri ñom nonu yab parce que ñepp xam na li message la bu ñuy véhiculer motax jam ra xola photo pente wal chek pour affaire yi ñom photo ndako prendre pour jëm ko li dang ko prendre pour ñu xam ni li mais dëkk bi tamit lu dëkk bi ay goor digeen mom lu ko yow tay bo doon juge ñu tek ko ñu tek leen sen kanam lo leen di door non ñoy ma sama nekkon juge man non bu leen différer mais dama leen ray pan ñu dé balu bop mu fin parce que gis na balan moy li te goor digeen bu démé bar am dolo ci dëkk rek ñun nak mënu lu jallalé ak dénoncé bo isé man ma ragal yéne mouvement yu bari ngay sén ni ñi su bari ay goor digeen nek sen gannaaw wa tay bu néen ba gis tay amna bénn sëñ bu mu dégg na ay xamoo day xar gëj gi néna rendez-vous xamoo ko kanté la mais xam li nga doon ci aduna moy nit ku ñëna yalla na yow bi do baye bu bis bobu nga xol ba xam dina ko defal la dugal non man dama jox rendez-vous sax fofu man da ngay dem man dama jox rendez-vous même jour ala gana da ngay peinture asaman asaman c'est la peinture rouge mu xonko cior mo bo xare geegi koku da nga japp na dafa dof wala dafa non xam nga wo c'est que Sénégal mais Sénégal na fa c'est bien li di len dal ndax ku kanta nek na seen xal ci ñepp l'élection xaliss mom garu ko umaro lo won umaro mi nek ci télé comme umaro ko tekko ci dil mom umaro bu deux ans kana non tekko ci dil ñom ñep ay bandi lañu boy yu xam nga li ma wax bax garde corps la won tay mëno ñëw rek xéssu ba rek ni waw yow makama bi li bi yalla jox yent yalla xawma kan mu jox lako mais yow am nga makama am ngay jinné kay bu dem télé togo sa kër yoni ben jinné bank mu jël ñaar sagu xaliss nga nos mais dem télé tok jël sa bëri diko xolal diko bulal ñu mënon ñu jommalé même bo doon na sax dañ lay xolaat ni billahi japp sa kanam bi diko xolli ni xolli sa kanam nan ya yor jinn bi ya yor mbay ak ya yor ki yow mënon mëna ko sëñti ba mënu nek mëno dund ba mëna alhaji malik mu wax ma sax ay yenté yi est ce xam nga lamay xolaké pouvoir yenté mais tanta mais koko ak ay kiramam non li koy wax ni est ce que worna bax na worna ci hein ngeni est ce que worna ci lu dara non man yéne ko ma dé man nonga dara la bamé sëriñ dëgg bi téggena di bamé ñu lay xar nak ba tam xarit ni nga da ngay xar gëj gi billah bo xara gëj gi ma peinture ndayu asaman ci rouge lu leer la wax lu leer nangi la la wax ni billah boko xare ma peinture asaman ba pare sopp la yow golo
Walaik buñ jogé fofu yow légui ban message gay sanni sénégalais yi ci problème wali sek be ak parents yi nga xamantene ñogi bëgg yar sen doom yi ci diiné tag leen ci yoon yow ban message gay dénk sénégalais na parce que xam nga tamit sénégalais bafal mo naqadi waxal sénégalais fi kenn yaqul kenn ñu ëpp nek sa galé nga yaqul say parents ñoo la yaq ndax da ngay nek xalé bu mag yu wara jang ñu lay jëneul ay koolu cher kenn du wax nga am liberté tu vois fi dal ku bëgg bax da ngay bax ku bëgg bon da ngay bon bo ñaké fayda nak ba tricher ba top nit ko xamné ni limuy dund bu soko dund nga dund ko ba mu yobale la do la fa dal suba di ko recc et puis limay dégg sénégal mo ñu ragal yalla nañu ragal yalla nañu bay xel tamit ci yalla chaque jour nga dégg ni ñu ngi taggé nit yaangi programmé chaque jour nañ li ak bi ta xamo alimul ghaibi wa shahadati xamo sa dé kañ la na khalaqal mawt wal hayat xamo kañ lay dé xamo yaangi programmé li ak lir yaakan do yalla mo la koy jox nañ doy nañ ragal yalla et puis ñu nekk site internet yi nañu neub seen cër yi nañu xamni internet ak image du fawkay bëgg bëss bu mu tax ngay gën say xott ci télé yi say xour yi say ciok yi di gën ay xott jambu diko wër ci télé yi jël jambu def ko vilipan ko wër ko exposer ko diko wër def sa live sur Instagram bi yaq deru nit japp ben maire diga xass ba maire bi jaar fa dé wër nit ndax ma am bëss ma am compte amo bëss yalla mo am bëss ndax ko koy rent ké moñ ci tous bëss rek ok 2000 buñ jogé ci loolu bu bëggon la laaj yow 2000 problème bi doon deug mbacké ñi naan gaay dañ la collé motif ñi naan boomi ñoo la énal ñi naan politiciens yi ñoo def lobbying bobu affaire bobu gaay bu gon nañ ci am lool bu gon nañ nga léral histoire bobu nan la démé won jaaré lu waron am la amna tu vois amona ay tagaru rasa gaay dag ko parce que dang ko def ñom man su ko défé ñom dañ may bloqué non mënu ñom dang ko def ñom pour ñom su ko défé damay nopi dang ko def pour ñom damay ragal limay wax wala man ma xawa wañé ko bu ko sax espérer wama téla walu gëna ay lo man sonse bop man lut lacc tepi ma tepi amu sax ni lima ko lepp limu mëna waxam aduna man la engagé dund na ko man ak wa mbacké yoy ya salam waaw moy lolu limay wax waji wax na ko ko te ma ngi paré xolal ngandam concert bu mak bir mbacké inshallah plénière ma kay may bafal ma ngi ñew bientôt inshallah ci katon yalla inshallah su bob mo su ma ñew ci concert bi na leen wax lu leer nañ ci kaw podium mbacké bi la lay expliquer ni inshallah nañ waxante deug na alkaté yeureum population yeureum alkaté ñepp ñoo fa amul ay tégante xel wala man sam amna grade rek bama lay sank lu fi ke mënu fi sank kenn nit ki man je suis artiste man loma def dag may buzz loma def dag may dimbalé yalla mom may lool du sonso bok buñu xexé dag may dimbalé bama tarafalé lo ñew pour man rek yaakaane man dag may pakaté dag may dimbalé parce que xamna limay def da ragalama limay wax waaw bo gëna citoyen ak alkaté ñoy yam nañu yërem population ñu yërem nit ñi réew bo gisé gaay di jaar ci gaal yi dëkk bi am ay problème parce que nit ñi ñoo dem ba xat waxuma la crédé nit ñi xat soxorante amna ben jour ma gis ga lancer ben vidéo di wax ci tiak tiak yi ak choono bi ñi dacc ci town bi xama gaay temps yi passé dañ doon grève ñi ni taxi man yi dañ fa re jëlé tiak tiak yi di fa ngeen baye seen xel ci ben affaire quoi ci borom tiak tiak yi borom tiak tiak yi ngeen ni cash ni ñoo ci temps bi lañu jiddo lañu yoro ñu kët ba am seen 100,000 200,000 dem jënd ben scooter pour am xey da nga ni tiak tiak yi lañ ko fi jëlé yeen seen papa mo mom temps bi wala yeen seen yaay mo mom ndayu réemi wala yeen dëkk bëgg tekki yo boy jaar nu ci gaali jaay nu drop jafunu fenn ñu ngi kërti kërti ba am sa benn kër nga ni do dawal ba ko defal ko taximan ba dañ ngay seen étranger lañu ñom li wara wax da nga wara wax ñom ak alkaté tamit dégg na tarnalé mais dañ leen wara may jamu boy tamit mais man da ko nañu tane ben taximan ñu wa boy do ciacé gutal casque gutal li parce que dañ ni job dëkk bi da xat da ngay dugg auto légui am malade sax do jall ni ngi nak dañu yakamti ñoo fi jël ay car rapide dama jël fi ay sarrette ni fi li nek légui ni ngi nak légui affaire yi amatul xaar état mu dog génie jeunesse ñoo créé tiak tiak boy pour liggéey
daw ci journée de passe yobul sen papa ak sen yaay dina ñu dund dawal te tachiman yu ba da ngeen seen yu ci bare bare ay étrangers ñokay dawal nan waxu lolu quoi ñu bay pouné ñu firi ñu may ni ngi jam bay ni ngi liggéey tamit quoi deugala tantawsan bëgg nañ xam moy sa fan ci tok di sadam bëgg nañ xam album 10000 kan lañ ko mëna am ci marché ak fan la liggéey bi toll wa ñu ci parce da nek ci ay nit comme quoi nek ci ay ci labelu jambouri di job ok man nañ xam ci ban label ga nek ci ñaata label ga nek parce ma la doon deug tamit ci ben album wa tak tak gani mu doon album bu nice gis na quelques single yo len non connection la won quoi non lolu bokal ak sama sama projet bokk sama album lolou ben projet bu ma job man ak sama ben xam bu tuddu Yolas Zeki mang koy beggé ñoko job ñu dagala boy defal ben projet pour valoriser len defal len clip defal len ay sound wala len bo len yene press yi affaire yu nice yobul len da ñu xol sodaf ñam carte parce que lolou ko après ñom li ci dess ñu agalé ko seen bop quoi ok wa benen gantam bo mëne lenen tam nga ñew def ko parce que gor japp ci gor teul ma ngi waaji sama album ok ma nga jox ak ay nigérien ma nga jox ñom pacha dama nga fi gambe degon nañ jox di job fofu ci waaw ma nga jox ak ay nigérien album bi mais xamna ni bientôt rek inshallah rabbi wa gaay genn affaire yi mais man nañ am exclusivité wala vidéo ci fan yi wala pour le moment mom musu mo wax lu leer fofu quoi ok mais tamit gaay dañ gaay ñokoy laaja album tamit wa mais légui rek xam nga affaire yi ki la rek ok nga to xuru kaña la moy aduna day neeg res ok tu vois gars ñu ngi tangal ñu ngi gem ñu ngi def ni met non la quoi wa ñu ko nek ci ben affaire ñaan lako yalla tam day jeex tu vois bu gis ben artiste nek ci ben affaire nga non ki du dem ñu ñep wonna ci mëna genn quoi nanu yeurenté jappalanté doxanté lo rappeur ñom sen problème moy bop ak problème ñom sen gem lool la ñom clash mais yow da ka clash ñep mel yow lam motax gay clash ay Simon di clash non man ñep lay clash tu lam motax gay clash gay man lool bëgg na nga sen concept mo la neexul sen bind mo la neexul wala ni ñuy dundé ci rap mo la neexul non lool sama choix la man ma am envie di tepper sen way di xoj jumbo ma am envie lool ok comme le cas de sa boy bi ni tout ça la taque la xam ma nga deug muy wax rek ok eh tu pag ni ñëna lepp wa mo gi nan yow da nga sa problème ak na nga jël ben refrain requin ak ben couple la taque mom mais ya gi deugante ak requin mais mo requin ñu deug na mais tank ñu deugante quoi okay. La taque bo rewé ni que man papa am la taque man sa papa la sa papa boko deugé moy man ya bo rew Tupac number 1 man papa yi Tupac la mi ngi wax lu nek quoi bu temps passé wona fi nan ñu def ben émission pour man nek ma su yoyu ok ba mais affaire du xol police mboye dama si nekul ok fekete nga bëgg boss nga dem nak jobi nga dem ga lejeentu ko du nek ci télé top sama ngam yi di wax rek ouin dama nga liggéey nga job bay faal man duma wax ak gens man da ngay laaj tam ñomay laaj ay ñom zabata nga may laaj te ay ñom xol Yolas ay ñom rek bi may ñew sa kono ya ngi ci rokk yi di mo da lamb na bëggu sax de gatt nga ma ay ni wala ni akama la xam bay fa man Tupac bay triché Tupac gëna bu yag Tupac sul na nga ni da ngay gëm sa bop nga tudde sa bop sa tour bi sa papa sa tudde nga tudde ko nga tan sa bop yow nga war nga mëna nga te gëna graw Tupac ama tek life man yo son bi yo xni man musuma la crash amu sax job bi yo budé ay dip ngi wax ni man bayima kenn mais du mag yow dama nga job bi 2000 man ba gëna xam 2000 ya mom da gën ma sa nek ay gaay musunu djogoma la man ay papa la gën andal ay ñom Yolas copain requin yo xam nga limay wax ñom requin noir wala ay zabata ok zab yeah du bëgg gaay ñooñu mais mom ci fekk da nga gën sa gën ba son mu xamna affaire na ni sa bob bi wéw ñu xama ciok 2000 pour am beus bo bëggé beus nga lig jënti ndayam bëggé beus wala ko jappanté ci affaire gën ma mu sosu jëf ba ko ça tan sax aw mu da ngay jëma def dara quoi ñu xamné yow ya def ni da ngay jëma prouver nga jëma créer ñu xamné ya def li wala ya dem fi
mais histoire bande bi histoire ay gensman la ay match katou sidem la matchal ndey sa dakar man je m'en fous de ça. OK légui yeah. Man sa fancy ak fancy dof lay bëgg nañ xam sa relation ak dof lay parce que dañ leen di gis kenn di def ay vidéo yu nice yu bëgg xam sen connection ak sen relation. Est-ce que ci côté musique mën nañ xaar sen projet yeen ñaar ak yoy quoi? Non sama côté mom mais comme sa côté rek mu mel ak yow deug la nek tax yeneen rappeur yi yeneen gaani deug la ñun ay arsenu quoi wa sañam envie jëk ta sey dem xol sun ben copain nek fa sañam envie gis nda fenen dundu quoi fini solacer quoi parce que ay nit lañ quoi xam nga wa sañi def ben vidéo nit ñi xol tamit ré lool la quoi nekul lo xam na ñun ay arsenu quoi ñun sa bu bëkkati rek dafa wara nice comme tay ko ni nga nek rappeur def émission ni lool man sama fer la quoi yow tay ak kepp ku mëna don bo nekké artiste yi féké ko bo final game néna la allo dama bëgg def émission rek même bu nékkone dara sax da nga wara défal parce que rappeur la quoi dëgg la tu vois bon dila bëggé dila shout out man wagwan di ñaan yalla affaire bi barkel merci wagwan la tamit duñ def lu dul yow sante la gëreem la ndax té ko xam ko la xam xamna tamit sa disponibilité yombul gaay lañ lay soxla à chaque instant té biñ la wowe ñaan la ñek tamit da nga jël mbiri jappé comme sa bop da kaba film mak lay sante dila gëreum waaw dila ñaan est-ce que mën nañ la ñaan bis yak la taxé gën def ben sound nek gaay nek ben non amu nek gaay dé mom su bëggé ñu tax ben sound ma wan ko rek ah wa légui lolu dara kaba film 10000 problème néna d'accord na pour mu def ak la taxé ben sound man dina dox gis la taxé ñu xol son bi kan mo koy produire inshallah yeah bismillah 10000 tay bëggon na la laaj ci sa carrière ak ci sa fi ga jaar ci musique yep bëgg na la laaj ban instant mo la gëna metti metti la metti bo xamantene mënu toko faté lool graw na lo suma ko do expliquer légui ni après benen dimension lay ñëwaat quoi. OK oui motax moy lool quoi pulo yapsela moy lolou quoi ah ba demine deg na djel ga son waaw polygame nga wala monogame deni la moy ñaari jabar wala ben jabar amone jang won tuwab de amé yak soxna ci la dama bëgg xam yak soxna ci ben gën signé wala ñaar ñett ba ñen non la may lolou waaw wala signé go Sinego mo kamul lol de mon jakka la xam de jakka wa me kon ñewugul non yaay waat kon waaw alhamdullah tay loy taggo gaay nga xamantene ñogi setan kaba film gaay nga xamantene ñogi setan culture loy taggo gaay loy taggo senegal loy taggo medina yeah di bëgg baax wa kaba film di bëgg wa minna aussi di bëgg wa tayne di bëgg wa tikine di bëgg fepp way mëna nek surtout diaspora ga di le bega man yow respect à toi merci et bomba clairement c'est la scène right chant de make up dans salle et 10000 mars la from l'akhira rang muy kaba film jajeuf wagwan jajeuf yana gi nekkon ci kaba film ñu don dalal sunu gaane sunu real sunu activiste sunu révolutionnaire 10000 mars ñong leen di jox rendez-vous ci benen édition de dédicace émission bi dako may gaay nak ci diaspora bi ñom yaata ñom day laké ba Japon gaay yépp ñom leen di bëggé ciao bo gëna inshallah dajof té bamba clairement sama la sœur run right hand the captain sal 10000 mars la from l'akhira run we go back